1000% fu ñu bëgg ñu dem man pour man waruñu yegg si foofu noonu ci làmb làmb dafa am ay tête yu ko defar làmb dafa am ay tête yoo xamante ne nii tey Alioune Badara tey bu làmb existé ñoom la tey jii ñu ngi ci biir suuf làmb dafa war di baax rek jëm ci kaw Alioune Badara. làmb warul am maanaam Alioune Badara concurrence am na baax na d'accord naa mais na nekk concurrence boo xamante ne nii Alioune Badara maanaam du am benn ranking boo xamante ne nii moom moo ci am du am signalé gauche jàdd droite du am li may wax ci caméra yi ak li nekk sama biir xol méngoowul déedéet un gentleman du fonctionner noonu. non Mbaye Babacar jarul bu la kenn bàyyi leen ñu wax seen xalaat ku ci nekk parce que fii dañuy waxtaan parce que tey ñun fu ñu nekk moom mooy ci làmb parce que li tax ma doon laaj abo fi mu nekk est-ce que du lu passé mooy ndax du gaañe dañ doon bëgg fayantoo comme ni ñuy waxee game foofu laa doon bëgg laaj abo fi parce que tey làmb ji quoi qu'on puisse dire muy promoteur yi xamuñ ci kër kenn demuñ ci kër kenn waxtaan bi ñuy waxtaan nag ci làmb da ñu joxe suñu xalaat te abo li nga wax lu am solo la lu fédération war a jël ay responsabilité am ci làmb. Gris 2 taalal caméra bi waay live bi day daw YouTube taalal caméra bi live bi day daw YouTube. parce que pour ñëw tuuti rek gars yi dañ naan diw daa diw daa féete abo fi féetewul fenn ci làmb la ne. bàyyi leen garaawul bàyyi leen mi féetewul fenn. bàyyi leen amul problème. ku ci nekk ne di nga am ak moom relation boo xam ne ni sa frère la. mais teewul di nga war a wax. da ngay wax ci dëgg ci fulla ci fayda doo ci saaga doo ci wax luñ lay xeebe. ah man de làmb dinaa ci nekk ba ni ma siy jugee wala yenn duñ ne diw la àndal diw mooy xaritam wala diw lay nekkal non man fonctionné wu ma noonu voilà yàlla bëri na sutura quoi yàlla ñu fi dégg daal waaw Gris 2 ñu ngi lay nuyu taala sa caméra bi. Alaaji Abo fi kaddu yi am na solo. kaddu yi am na solo. Abo su affaire yi demee ba toll fii est-ce que ci làmb yaa ngi d'accord ay gor lu ñu ànd mu waxtaanee ko muy neex lu kenn fekkewul problème am wala mbir am ñu génne ko ci penc mi. Le Parisien. waaw gaynde gi. Le Parisien comment tu vas. ziar naa leen lépp tawfeex. taalibe Sidi Aboubacar si bu mag bi waa ngi noonu. waaye Xaadimul Mustafa maa ngi lay ziar. seexal xaw bi. waaye maa ngi nii de. mais naka bu Xaadim. waaye sant yàlla bu baax mon frère. mais yaa ngi Dakar wala yaa ngi réew ma. non maa ngi Dakar ñëw naa. maa ngi wallahi man newoon naa du yàgg fee parce que dafa namoon njaxasu taalibe. waaw benn instant dañu sonn si salade bi ngeen. mais maa ngi leen di ziar bu wér. mais noo dundee voyage bi noo dundee préparation bi. waaw nice ñu ngi comme d'habitude rek. ba ñun moom laal nañ foofu ay quelques kii dem nañ ba 1 mois Lyon quoi Villefranche di nuyu gars yi foofu Mamadou Lamine coach xam nga ak gars yi fa nekk yëpp moom aada pass gars yëpp préparation bi ñu ngi ci kaw comme d'habitude rek laal nañ fa pour ñëw fii lekk na fi ay quelques affaires demaat nekkaat ci yeneen nekkaat ci suñu bopp quoi waaw mais ñu ngi leen di ziar ñu ngi déglu léegi waxtaan bi Xaadim di wax mais Xaadim est-ce que kuy jooy mën na nax kuy jooy yow yaa ngi gis fédération bi ngay wax ñoom ñu ngi xeex ci seen biir yaa ngi dégg problème mu fédération ak Ligue de Dakar. waaw ñu ngi coow ñoom seen problème boobu balaa ñuy lijjanti promoteur yi ñoom seen bopp lañ war a lijjanti ba pare. di nga Xaadim làmb foog mu mel ni football foog mu mel ni tous les sports du monde
xam nga ceeb sax buñ koy lekk wala dara dañ naan ceeb lii la ñuy boole ak lii mu nekk ceeb. sport yi ci àdduna bi yëpp ñu ngi ci ay texte lañ koy tënk. mooy comme ça ñu ne lii 1 plus 1 égale 2. mais làmb dafa mel ni bëgguñu koo réformer bëgguñu koo teg ay texte yu clair yoo xamante ne ñëpp dañ koy xam ne làmb nii la war a doxee. xam nga dafa mel ni bëgguñu loolu parce que pour muy am mbuxum wala muy am parparloo foog texte yi bañ a leer. te làmb ba mu sosoo ba léegi yow mi Xaadim li ngay xam làmb yëpp xam nga ni ñuy caxabalee xam nga ni ñuy jàppee xam nga naa mais texte làmb tey ku la ko doon laaj fii léegi doo mënoo cee wax lu leer. ku la doon wax ni ay règlement wu làmb ak ay texte yi ak nan la demee ak nan la ñuy jokkalantee léegi doo xam loo ciy wax. te loolu c'est anormal làmb dañoo fee war a teg ay texte yu leer yoo xamante ne même ñi làmb intéressé wul sax dañ koy gis situation bu xew nit ñi xam ne lii mooy jugement bi. nit ñi xam ne lii mooy àtte bi nit ñëpp xam kii moo nekkul ci dëgg kii moo nekk ci dëgg ñëpp xam ko. tant sax ñu xaar keneen ñëpp dañuy dal ci ku nekkul ci dëgg. mais làmb dafa jaxasoo boo xamante ne doo xam ku nekk ci dëgg doo xam ku nekkul ci dëgg. te loolu yëpp kon li ma la wax rek mooy ay réforme moo koy dindi. mooy tax loolu dindi. te fédération bi mu ngi fiy bëgg a yàgg ba léegi defuñu benn réforme bu leer. teguñu fi dara lu leer. xam nga kon li nga wax léegi rek dafa mel ni ñu ngi ci CNG ba léegi. amul benn effet boo xamante ne def na ko te loolu jaaduwul. loolu jaaduwul mbir mi dafa dañ ko war a teg ci ay yoon yoo xamante ne ñëpp dañuy xam ne problème yi dafa war a jeex quoi dafa war a jeex ci làmb sur tous les plans. mais wax dëgg yàlla ñu ngi ciy woo président Bira pour réforme yi mu gaaw bu saison bi tëjee balaa muy tijji. ñu tegal ñu fi liste boo xamante ne ñu xam nan la mbër war a jëlee avance. nan la mbër war a jëlee avance nan la mbër war a jëlee reliquat nan la mbër war a bëree promoteur nan la war a tëggee làmb règlement yi dagg yi ñuy jékki-jékki rek nga dégg ñu ne jël nañ xaalisu nit 10% wala dara yooyu yëpp dafa war a jeex ci làmb ndax amul benn sport boo xamante ne da ngay def bêtise ñuy jël si sa xaalis amul. sport égal sanction. fii koo fi jël xaalisam wala dara danaan ndam jaral na ma lu nekk. mën na def li muy def après li ñu koy dagg du nekk dara affaire yi dafa war a nekk ay sanction yoo xamante ne dañ koy teg nit ñi ñu koy yëg ay sanction sportif jaral na tey mbër def dara ñu ne ko yow saison bi yëpp doo bëre kooku ëllëg loolu du ko defati. mais nga ñëw jël xaalis parce que xaalis bi ñoom moom lañ gis ne ci la ñuy defaroo quoi. te loolu dafa war a jeex ci làmb loolu daf ci war a jeex ndax amul ci benn sport ci àdduna bi làmb dañ ko war a def sport. gaa yi xam ne lii sport la. mais tey ku jàng sport wala kuy suivre sport de combat boo ñëwee kay tegal ko làmb ni muy doxee danaan la lii du sport. lii nañ ko tuddee leneen mais lii mënul nekk sport. xam nga te loolu moom wax dëgg yàlla ñu ngi leen ciy xaar quoi parce que coow yi nag dafa war a bëri quoi te làmb moom dafa war a dépasser yii quoi. entre promoteurs yi nga dégg. moment bi ñu nekk ñu lëmbee ca coow làmb 2 jours yi nii passé muy jàmbaar muy ki nga xamante ne nii moom mooy Alburax en tant que koo xamante ne ni boo waxee nit ñi dégg la ban message nga leen di jàllale pour ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy déglu. waaw mooy na rafet rek ana lig nu ko laay ana Petit Mbaye ana père Gaston Mbengue na rafet rek. lu fi waaye di wax daal ak noo koy doxee ëllëg gars yi dinañ ko waxtaanee. képp koo xamante ne ànd nga ak sagesse ànd ak dal ànd ak ni ngay doxalee nga koy xool bu baax ëllëg daal man daal moom ëllëg moo ma gën a intéressé que tey. waaw lépp daal lu ñuy def na tegu ci professionnalisme ba pare ñu fexe de maximum possible fexe ba rafetal ko. waaw nañ fexe daal rafetal seen toogaay ba nga xamante ne ñu xalaat ne daal lii yëpp day jeex quel que soit alpha na nekk business na nekk lu mu mën ci doon mais luy passé la luy jeex la. waaw. man moom loolu rek laa am lu ma ci wax. kon daal man si je comprends bien li nga expliqué yëpp. Gris 2 dafa mel ni làmb pare gutoon pour dem ci fédération à 100% comme nu ñuy xaaree
ci ñi daan wax naan làmb dafa war a dem fédération mais ba muy ñëwee ni mu doon doxee ak niñ ko doon falee la moo tee yoon xel yi mais sport moom làmb waroon na nekk fédération bu yàgg kon jot na am na ba pare parce que fédération day tax làmb di falal boppam làmb di décider boppam te loolu yaakaar naa lu am solo la ñun ñëpp loolu lañ bëgg kon fédération jot na am na ba pare kenn dootu ci waxati mais nag liñ leen di xaar mooy tey fédération dafa war a tëgg làmb dafa war a nekk concurrence promoteur yi moom coow yi nii da ci waroon a bokk moom ndax loolu la ñuy xaar fédération mu promouvoir làmb tey ñu ngi nii teg ay couronne nii bu njëkk ba loolu la père Alioune Sarr doon wax ñun roi des arènes yi kii wuñu considéré wuñu benn roi des arènes te loolu jaaluwul muy roi des arènes muy empereur de l'arène muy lépp fédération da cee war a teg loxoom fexe ba protéger ko fexe ba def ko ay symbole yu am solo yoo xamante ne dañ koy jël di ko contrôler teg ko ci yoon xam kan moo ko war a bëre ak kan moo ko warul bëre ak ki ko nekk ban façon lañ ko war a kiiwee yooyu yëpp fédération warul bàyyi benn détail li Xaadim wax nii te tey fédération bu ñuy atte ay nit ci tribunal wala dara gàccee fédération la loolu dëgg la fédération warul bàyyi benn ruq ci làmb lépp moo ko war a gérer boppam waaw te dafa bëri loo xamante ne da ko bàyyi rek ci ay loxo bàyyi ko ci ay privé te privé yi kenn du leen wax dara parce que seen xaalis la ñoom ñoo ko moom ñoo ko liggéey ku ñu neex la ñuy tëgg ku ñu neexul duñ la tëgg ñoo moom seen yëf ku leen wax dara da nga leen di mais fédération bi nga xamante ne li mu yor yëfu jàmbur la état moo ko fi teg dañu am budget dañu am dara ñooñu la ñu am ñun luñ leen di wax dañu war a fexe ba yenn mbër yu dul bëre di bëre ñoom ñu def teg seen ay jetons protéger làmb ba nga xamante ne làmb tey kenn du ñëw rek mbër mu tëb rek mën nga nekk sax VIP léegi. mu am niveau niveau 1 niveau 2 niveau 3. bien sûr làmb parce que gars yi dañoo dem ba nangul dara ñu ne làmb léegi coow la làmb léegi mbooloo la amatul wax affaire yooyu parce que lan c'est les privés mais làmb war nañ koo protéger ba nga xamante ne ku ñëw di gis des vrais combats mbër yu bëri tey yaakaar ci bu ñu nekk ay cobaye wala bu ñu nekk ñoo xamante ne dañuy perte espoir ci làmb ndax système bu baaxul. walaay ndeysaan walaay. làmb yu mbër yu bëri dañuy sooxe da ngay ñëw xam parce que làmb du dëgg quoi ndax làmb ngay gis mbër moo xamante ne kii moo raw kii fuuf te kii raw kii moo ko mën fuuf xam nga loolu day xaw a amul ci benn sport quoi parce que sport que le meilleur gagne la ñu wax mooy les meilleurs ñooy nekk ci kanam sport yëpp les meilleurs moo nekk ci kanam mais làmb du les meilleurs ñoo nekk ci kanam da ngay gis mbër bu ndaw bu nekk si suuf boo xamante ne moo mën mbër mu mag mais fuuf loolu fan la ko nit mos a gis ban sport la am ci àdduna bi est-ce que football gis nga benn joueur bu aay boo xamante ne moom ci banc bi rek lay toog déedéet amul boxe même chose c'est les meilleurs duñ ne kii parce que moo mën lii wala parce que moo am nii mbooloo te loolu bu dee promoteurs yi ñoo ko gérer mais loolu sañoo leen ci wax parce que ñoom dañuy dugal seen xaalis di wut bénéfice ñooñu ku leen wax dara tooñ leen am nañ droit sax jël Ouzin Keita bëreloo ko couronne parce que loi moo leen ko may xam nga li ma la wax mais ñun ñi nga xamante ne nag ñoo gérer làmb ñoo war a fexe ba làmb am rythme tey am na ci ay combat yoo xamante ne ay rëg-rëg Franc ay Boy Niang rëg-rëg bii passé c'est des combats yoo xamante ne nit ñi dañ ko soxla c'est des combats combattants yoo xamante ne même les lutteurs dañuy bëgg di gis ñooñu ñaari nit yuy jëflante nit ñi di werante naan lii kan moo war a daan mais làmb presque combat yi am yëpp boo xamee làmb dëggantaan di nga xam kuy daan di nga xam kuy daan tey jii nii ñu ngi seppi booy di leen bëgg boole grand yu njëkk yi pour ñëpp bëgg yéeg ñu burle ñenn ñi bloqué ñenn ñi te loolu yëpp système làmb moo ko waral kenn mënu ci dara mais fédération nag mën na faj loolu ba làmb nekk sport boo xamante ne combattant yëpp dañ ciy gis seen bopp mais ni muy doxee nii moom ñu si bëree bëri dina arrangé mbëri Gris 2 est-ce que dina arrangé mbëri parce que li gars ñi di déclaré CNG ci cachet Gris 2 ak la ñuy fay Gris 2 bokkul léegi fédération su bëggee ñëw tëgg Gris 2 dina xaw a doy waar. mais bien sûr mais loolu du dara loolu day nekk ay sacrifice gis nga nit pour nga defar foog mu am si ñu mu xaw a metti système buy changé foog mu am si ñu mu xaw a metti
mais day nekk loo xamante ne moo ëpp avenir parce que lamb boo ko defaree tey benn vingtaine de personnes rek wala benn dizaine de personnes ñoo ci gis seen bopp ñi ci des ñëpp lamb tekkiwul ci ñoom dara amul dara lu mu leen servir mais sport boobu doxul. sport bi balaa muy dox mooy lamb 8000 licenciés la 3000 yëpp di ci gis seen bopp majorité bi di ci gis seen bopp mais lamb ji instant yi ñi ciy gis seen bopp matuñu 50. mais ñi ci des ñëpp kii mooy Gris 2 ngay xaabar rek la ci am gars yi yoruñu ndax boo gisee ci promoteurs yi ni ñuy doxee guddi di encaissé ñu naan kii encaissé na 100 encaissé na 50 gars yi yoruñu am na ñu bëreewul sax tey sa tane la. mais bëree ñu bëre chaque jour te doo leen ñee quoi parce que yaa ngi sax taxale affaire yooyu gars yi bëri tur rek lañ am ci làmb kii mooy Gris 2 muy xaabar yi di tànk rek lañ am ci làmb mais amuñu si dërëm. mais Gris 2 bi ma déggee sànq sa biir wax yaa ngi doon déplorer daal fédération lu muy di laalee xaalisu mbër parce que tey pour man mbër boo xam ne ni tey nee nga ko lii bis boo ko defee di nga toog 6 mois doo bëre di nga toog 1 an doo bëre di nga toog 2 ans doo bëre moo gën si sa gis-gis ñuy laal xaalisam parce que fédération dañ koy fay frais d'organisation. non bu dee da nga bëgg faj affaire bi faj góom bi loolu lay doon. mais tey boo nee ñëw mbër bàyyi CNG benn weccet bu ndaw nga ne ko 10% yi du nekk lu dul 1 million 2 millions da koy kaas rek après jeex na mu dem savourer victoire am mais tey boo ko tegee ay sanctions yoo xamante ne ci wàllu sport bi lay doon mu yëg ko moroomam yëpp di bëre mu toog est-ce que kooku loolu dina ko defati. loolu du ko defati da ngay dégg des fois ñun mbëri ñu koy wax naan tey man lu ma nit wax lu ma sëriñ sant dama koy def même bu dee dañ may dagg sax jaral na ma ko. mais bu doon yow da lay leer lii boo ko defee nga toog année bëre woo dina la ko ci fekk est-ce que kon di nga ko def doo ko def. xam nga moo tax ñun si loolu lañ leen di woo daal ñu bañ ko def affaire baana xam ne sport lañ yor sport boo xamante ne adduna bi dañ ko commencé di suivre adduna bi dañ ko bëgg adduna bi dañ ko bàyyi xel démb gis nga ambassadeur union européenne nga gis ko. xam nga gis des fois ambassadeur France nga gis làmb di am Canada di am fépp ñëpp commencé si intéressé wu kon war nañ ko defar ay réforme yoo xamante ne ku ñëw tiim ko doone lii ay yëfu def la nañ ko gën a professionnaliser teg ko ci yoon ñun loolu la ñuy xaar si ñoom quoi pas intérêt personnel ñun waxuñu pour suñu bopp wala dara parce que ñun suñu genre yi moom ñun àdduna lu mu demee baax na ñun suñu yoon nekku si ñun dañ ci nekk di def li ñu war a def mooy li ñu yàlla sant mooy bépp looy dugg wala lépp looy def sabab lul li si des nga teg ko ci loxo yàlla fu la ci yàlla yamale nga xamante ne fii la ko yàlla yamale mais nag pour intérêt général foog gars yi teg làmb ci yoon waaw defar ko boo xamante ne ñëpp dañ ciy bokk di ci gis seen bopp ñu bañ ko def rek affaire de lu mel ni lu amul kilifa quoi te pëccëxoo bi nag dafa bëri trop te loolu wax dëgg yàlla souhaité wuñ ko. Gris 2 su ma la déggee doo toog ba si yàgg nga jékki-jékki ne man bu doon mu doon tey damay seeti beneen sport bu dul làmb. non ñun dañu bëgg làmb mais yow xam nga ne làmb liñ ko bàyyi ëpp na 4500 fois yow xam nga loolu. làmb chaque jour yu bàyyi ko. xaw a toogaat rek noonu waaye gars yi xaw a siisuwaat ñëwaat affaire yooyu noonu. mais démb laa koy fogal ne ko mais saa yi instant bi moom fi nga nekk moom war ngaa jël avance mu ne ma saa yi man damay entraîner pour wér gu yaram ak la forme. waaw Badou bu gisee sama entraînement yi rek naan ma jàppal bul bàyyi ma ne ko yow man damay entraîner pour wér gu yaram de làmb ji damay entraîner pour la forme mais làmb ji non li muy doxee moom non keroog dama seetaan direct Lac de Guiers presse bi ma dégg gars yi làmb ji commencé gul sax ñu commencé Lac de Guiers dafa war a góorgóorlu Lac de Guiers ni muy bëree moo tax amul mbooloo Lac de Guiers nangam ci plateau bi billaay wallaay merci ma ne mais lii ban façon reportage la man lii may dégg nii est-ce que ñii c'est des reporters parce que ñoom fàtte nañ ne sax Lac de Guiers moo daan Ada Fass ñëw di bëre si noonu ñu war a wax Prince ne ko waneel sa bopp ci grand bi yow yaay xale yaa war a daan mais Lac de Guiers bëreegul sax moom ñi ngi koy attaqué dafa am ñoo xamante ne duñ leen baal dara te ki muy bëreel 8 victoire kese la am
ñu war ko wax tey yow waneel sa bopp Lac de Guiers amul dara lu muy prouver mais Lac de Guiers la ñuy teel a sëñëxal teel koo diaboliser teel koo attaqué loolu du reportage laa mu dafa bëri loo xamante ne surtout yéen ñii nii di wax nii